waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal mbokk yi bi mooy waxtaanu ñeenti téeméer ak ñaar fukk ak benn muy numéro 421 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xaritu borom bi tabaraka wa taala ñoo ngi woon ci ndaka la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jullee ci waxtaan weesu ñu nekkoon ci bu daan kabbar ba def ñaan yim daan def muy du'aul istiftah day wax nag a'udhu billahi minash shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi wala mu wax a'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi bu defee loolu ba pare nag daa bokk ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan def muy nag daa di wax bismillahir rahmanir rahim loolu lépp ci rakka bu njëkk bi rek la maanaam lii nii a'udhu billahi minash shaytanir rajim bi ak bismillahir rahmanir rahim bi yépp ci rakka bu njëkk bi la waaye nag du ko biral ndànk la koy wax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yii bu ko daan def ndànk la koy def kon du wax bismillahir rahmanir rahim waaye ci kaw waaye ndànk la ko daan wax kon sax na moom ci xadiis yi ne moom dañ daan wax moom yonent bi da daan wax bismillahir rahmanir rahim waaye sax na it ci xadiis yi ne ndànk la ko daan wax ñëw na ci ab xadiis boo xam ne al imam ahmad génne na ko mu wax ne fa kaanu la yajharuna bismillahir rahmanir rahim ñoom daawuñ biral bismillahir rahmanir rahim kon bismillahir rahmanir rahim dana ko wax waaye ndànk la koy wax mu daal di tàmbalee jàng fatiha daan ne alhamdulillahi rabbil alamin bu koy jàng nag aaya par aaya la koy jàng maanaam daf koy daggate aaya par aaya loolu nag alquran yépp la noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan jàng aaya par aaya alhamdulillahi rabbil alamin daal di taxaw arrahmanir rahim daal di taxaw maliki yawmiddin daal di taxaw
iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in daal di taxaw ihdina siratal mustaqim daal di taxaw siratal ladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin daal di taxaw kon noonu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan jàng alquran déw ko jàng mu bar alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iya déedéet waaye aaya par aaya noonu la ko daan jàng léegi nag fi mu ne nii ñun lan moo ñu itteel mooy ñu xam li yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon jullee rek ñu def lool ni baay yeeg ni maam yeeg ni nijaay yi daan jullee itteelatuñu léegi lan moo ñu itteel moo tax laaj bi dañ ci bàyyi xel waxuñu ni kan daan jullee waaye ni yonent bi daan jullee lañ xam la ñuy wut buñ ko xasee xam rek jeex na yaay Ummu Salama radiyallahu anha dañ koo laaj naka la yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan jànge mu ne kaana yaqta'u qira'atahu ayatan aya da daan dagg njàng mi di ko def aaya par aaya daa ne bismillahi rrahmani rrahim taxaw alhamdulillahi rabbil alamin taxaw arrahmani rrahim bam jeex kon noonu la ñuy jànge ci alquran bi moo xam ci julli moo xam budul julli noonu lañ koy jànge nañ daal di xam leen mooy njàngum baral ci alquran ji loolu moom borom bi ko aaye moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko laa tuharrik bihi lisaanaka li ta'jala bi buñ ci di gaawal saw làmmiñ ngir ndi ko yàkkamti kon dañ koo war a jàng comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon jàng kon njàngi baral yi nañ ko bàyyi di jàng comme ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan jàng loolu ñu bari dañ naan naaral kii da koy naaral affaire bi du naaral waaye alquran ci boppam na ko yonent bi jànge woon rek noonu lañ ko sañ a jàng kenn sañu cee nekk nag di ci indi nag sa njàngeenu bopp woo xam ne njàng rawatina bu dee nag njàng woo xam ne dafay damm baat yeeg di ci gaawante di ci déedéet rawatina nag bu dee julli léegi-léegi da ngay dem ci jàkka joo xam ne sa xol day jeex julli nga xam ne moo ëpp solo ci yëfi jaam bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne xam leen ne li gën ci seeni jëf mooy julli nga jàppe sa kër dox say jéego ba agsi ca jàkka ja julli tisbaar wala takkusaan wala timis indi la imam bi mel ne kuy fooyee julli gi allah bu ne allahu akbar bala nga faa nekk di jàng du'aul istiftah wala dara sax moom sëgg na bu yàgg maanaam dalay leer ne kii moom jàngul fatiha ndax fatiha goo xam ne maanaam bu ne allahu akbar ak ba muy rukoo matul minute kooku fan la jàng lan la jàng wala boog ban xeetu jàng la ko jàng buy rukoo bala nga ne nii mu siggiwaat na bala nga ne nii mu rudd sujjóot maanaam julli gi yëpp mën na koo def ci 4 minutes wala 3 minutes génn ci daal di salaamaaleykum waaleykum salaam daal di jóg dem ma ne loolu ko foyee sa alaxira doo nga koy nangu jàkka ju mel noonu nit ki da koy daw bu ko yàlla nettoo woon ba mu jullee fa bu paree na demaat biir këram julliwaat wala mu bu dee am na jeneen jàkka na demaat julliwaat parce que julli moo li gën a fort ci nit bu mu bàyyi kenn di ko yàq waaye imam ba nga xam ne foofu la toll noonu lay foyee julli kooku wuruñ koo def imam kooku na dem jullee këram wala mu seet nu mu def waaye wërta doon imam di yàq julli nit ñi julli mooy li gën a fort ci àdduna mooy li ci gën a fort moo tax ku xam waloolu julli doo nangu ko la koy foyel doo nangu di julli ci ginnaaw ñooñu boo gisee ni kii moom xamul walooru julli da nga naan ko fi kupp dem te ku xam walooru julli mu jiite la kon moom jàkka yu mel noonu moom nit ki bu na am fulla ju toll ne nag kenn du yàq alaxiraam parce que loolu kuñ ko bëggoon a def ci sa àdduna da ngay bañ boo gisoon koo xam ne maanaam da laa bëgg a nax ci sa àdduna di la dugal ci ay yoo xam ne maanaam da lay dugal ci ay ci da ngay bañ doo ko nangu wala mooy def lu lay lor ci sa àdduna da ngay bañ niki noonu nag boo gisee koo xam ne moom day foyee alaxiraam bëgg foyee sa alaxira bañal bu fekkoon ne dugg nga ci jàkka ji ba pare te mënatoo génn ndax amaana boo ko defee loolu dana ñaaw dana kii àndal ak moom julli bu paree nga delluwaat sa kër julli waatal julli gi
kon imaam yi nañ xam ne li ñuy jiite gi responsabilité la nañuy teelu julli gi waxuñ nag ñu guddal ba àgg ci di lor maamum yi déedéet waaye julli gi moom na teey ba ki nga xam ne dafa bëgg a tari fatiha mën na koo tari ci lu teey àggal rukoo yi na mat sëkk taxawaay yi na mat sëkk lépp na ànd ak teey waaye allah mel na kuy njëkkante wax dëgg yàlla nag loolu ci li gën a ëpp solo ci dundu nit ki kooku yàq alaxira nit ki la kon yow mi bëgg a doon xaritu borom bi tabaraka wa taala foo fekk kuy foye julleem di julli yu gaaw yii yow xamal ni kii day fo waaye mi ngi la bëgg a foye bu ko nangu julli googa moom gëmal ne moom da nga ko julliwaat moom benn moom mu doon koo xam ne mën ngaa wax ak moom mu jariñ nga wax ak moom mu bàyyi loola wala mënoo ko bañ ngaa indi ay problème àndal ak moom loolee muy def nga yéene ko naafila boo demee nag ba sa kër julliwaatal julli gi loolu lu jar a bàyyi xel la nit ki bëgg doon xaritu borom tabaraka wa taala wàllu julli daf koy itteel trop du doon lu muy yàkkamti du doon koo xam ne day bëgg dugg ci julli gi rek tafee ko daal di génn dem yoonam déedéet waaye julli moom bu ci accès day xam ne nag agsi na nag ci li gën ci li mën a aw pour am xaritu borom bi pour am ngërëmal yàlla mu ko defee da koy teelu da koy siiraamtal teelu ko nga xam ne bu doon julli moom doo nga sax ci néegam amaana dana ko defee noo xam ne dana yàggaay goo xam ne sax ndax du ci doyal waaye bu dee nag day jiite mbooloo moom fu mu jaar day bàyyi xel ne ki gën a néew doole ci mbooloo mi kooku lay bàyyi xel kon da koy yamale du ko taf-tafee de waaye nag du ko guddalit ba nit ñi di ci loru déedéet waaye day yem nekk ci digg bi ginnaaw bi loolu yi jeexee ñu xam ne kon fatiha moom dafa bokk ci li ëpp solo ci suñu dund kon fatiha moom nit ki da ko war a mokkal loo xam ne moom ab ponk la ci julli gi ponk la mooy munta ñàkk boo ko bàyyee sa fatiha sa julli day yàqu kooku kon dañ ko war a mokkal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne la salata liman la yaqra bi fatihatil kitab mu ne koo xam ne jàngul fatiha amulub julli daa di waxaat ne la tujzi'u salatun la yaqra'u ar-rajulu fiha bi fatihatil kitab mu ne ak julli day bu fekkee ne waaja jàngu ca fatihatil kitab baaxul daa di waxaat ne man salla salatan lam yaqra fiha bi fatihatil kitab fa hiya xidaaj ku julli ak julli goo xam ne jàngu ca fatiha julli ga manqué na daal ci teg na xeyru tamam matul kon loolu mooy wan ne kon jàng fatiha ponk la ci julli gi munta ñàkk fatiha moomu kon dañ koo war a jàng ca na mu gën a mate fexe ba mokkal ko maanaam nit ki moom minimum moom ci li mu war a man ci alquran moom mooy fatiha kooku moom amul choix ci bàyyi loolu kon dafa war a jàng fatiha ba mokkal ko jàng ko it jàng mu baax ba du ci yàq boo loolu kon day laaj mu dem ci ku ko jàngal mu di ko jàngal doonte bis bu set benn baat sax bu ko jàngee ba mokkal ko nga xam ne moom mën na koo tari moom sans mu am ci yàq na fexe it fatiha mu xam lan lay firi parce que firi moomu loolu muy firi bu ko xamee mooy tax mu mën a teewlu julli gi mooy taxit mu la fatiha di digle ak lam bëgg mu am mu man koo amal parce que ab message la fatiha message la tey kenn ci ñun ab message bu ñëwoon ci portable am ci koo xam ne ku mu fonk la balaa moo am jàmm dana xam lan la message boobu firi man nga ne nag fatiha mooy saar wi gën a màgg ci alquran loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ñu ngëneeli fatiha ak yi ci root
muy ngëneel yi gën a rëy saar wi gën a màgg mooma mooy as-sab'ul masaani mooy alquranul azim moom la ñuy tudde ummul quran it borom bi ne ko wala qad aataynaaka sab'an min al masaani wal quran al azim jox naa la sab'an mooy juróom-ñaari aaya la min al masaani yoo xam ne da nga koy baamoo ko baamuwaat mooy rakka bu ne da nga ko ci jàngaat jox naa la it alquran al azim mooy alquran ju màgg ja loolu ñëw na ci tafsiru yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu firee ko ne mooy fatiha daana wax ne yàlla wàcceegul ci tawraat wala ci linjiil lu mel ne ummul quran te loolu mooy fatiha daan ne wahiya sab'ul masaani kon mooy saar wi gën a rëy ci mbooleem wax yàlla ji moo xam alquran la moo xam tawraat moo xam linjiil lu ni mel sax mësta wàcc kooku kon nag boobu message day laaj ñu xam ko lan moo tax yàlla digal ñu ko ñu koy wax ci bépp rakkaat ci bépp julli moo xam farata la moo xam naafila la kon message bi ñu war a gën a dégg ci suñu dund gi ñu war a ittewoo pour xam lan la mooy fatiha moo tax incha allah dars bii di ñëw ñu ngi ko jagleel lan mooy jàngat fatiha firi ko niñ koy defee mooy dañuy jàng ab aaya firi ko nekk nag di répété aaya boobu ba man ko maanaam dañuy boole njàng mi ak firi mi ba nga xam ne buñ jeexale fatiha rek fekk mën nañ koo jàng mën nañ koo firi incha allah bu fekkee ne koo xam ne xamagu ko woon mu doon lu muy xam bu doone ku ko xamoon mu doon lu muy nafar noonu rek la yàlla nañu ko yàlla yombalal subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant أستغفرك وأتوب إليك فارجعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي يا نفس توبي وارجعي